kan mooy Soumboulou Bathily tey nag dinaa leen wax fan la jaar avant Wiri Wiri ndax ñu bëri ci Wiri Wiri lañ ko xamee Soumboulou nag am na benn jaar-jaar bu riis avant muy ñëw ci Wiri Wiri te ñëpp d'accord nañ Soumboulou bokk na ci actrice yu dàq jouer théâtre fii ni diwaanu Sénégal maanaam actrice bu complet ku mën a jouer rôle yëpp ni Soumboulou bëriwul loo koy gis ci artiste loolu nag Sénégal ñoo ko bàkkee moom Soumboulou nag nekk saraxule ba pare feer ci lool nag moom nag mi ngi commencé dugg ci art bi ci wàllum mannequinat depuis mu nekk xale dafa bëggoon nekk lii di mannequin yàlla jaarale woon ko nag ci Miss Oscar ci Aziz Samb ci la gisee woon nag ne ko su ma sañoon nag doo nekk Miss Oscar da ngay bàyyi affaire mannequinat nga ñëw nekk sama pegg parce que Aziz Samb doom la defoon Soumboulou nag daan ànd ak Aziz Samb ci bëri lu ci mel ni Grand Plateau ci émission boobu doon am 2STV ak lii nga xam ne aussi mooy balcon Soumboulou nag yàgg ànd ak Aziz Samb di ko coacher mu koy jàppale ci Oscar des vacances bu baax a baax un jour nag Soumboulou nag bëgg jouer li nga xam ne mooy théâtre bind benn concept am daal di ko yóbbu nag ci Mansour Mbaye Madiaga ñu koy wax Père Zora nag yéen ñu ko xamul yaakaar naa bëriwul ndax li mu def ci théâtre Sénégal bëri na lool joué na fi casquette yu bëri moom mi nag mu nekk acteur moom tamit bu complet ginnaaw ba mu ne fi la nag ci la ànd liggéey nag ki nga xam mooy Père Mbaye Zora Soumboulou nag joué na ay théâtre yu bëri avant Wiri Wiri di am waaw Soumboulou li mu joué ci ay théâtre bëri na maanaam jamono jooju noonu ñi ko xamoon bëriwul ndax jamono jooju mën nañu TikTok ak yenn réseaux sociaux yu bëri xewutoon ay théâtre lu ci mel ni Ndey Binta Tell Marajax ak li ci àdduna maanaam li xew ci réew mi mu joué nag ay théâtre yu doon ci am nag ay différentes rôle moom mi di Soumboulou Bathily nit ñi commencé koo xam Sénégal ndànk-ndànk muy percé ndànk-ndànk ba si yàgg nag benn téléfilm bu ñuy wax Wiri Wiri daal di judd nag yéen ñëpp yéen a ngi fàttali ko Wiri Wiri nag chaque jour ma wax leen ko bokk na ci série yi nga xam ne nii révélé la ñu bëri pour ñu jouer li nga xam ne nag mooy série mu nekkoon benn série Soleil Levant bu daa am Sénégal kenn du nooy ñëpp ñoo joxoon bopp film boobu di série Wiri Wiri nag Soumboulou moo ci nekkoon actrice principale bi mu joué woon rôle bi lool li ci gën a ràññeeku nag mooy jooyi Soumboulou yi ñëpp naan kii dafa mën a jooy dafa mën a joué rôle am Soumboulou jékki-jékki dem 2STV yoroon fa benn émission Miss Labado ba ci yàgg nag mu yoroon fa émission Elles sont toutes belles Soumboulou jékki-jékki nag di gën a percé ñëw télévision Futurs Médias aussi nekk fa animatrice ñu koy gis nag ci ay clip yu bëri lu ci mel ni clip Mandiaye Seck ak yeneen clip waykat yi bëri tamit di ko way ndax jamono jooju Soumboulou moom moo fi tegoon tànk jamono di dem nag Soumboulou bi si yàgg di gën a raar nag ci li nga xam mooy wàllum téléfilm yi si la marié wu nag ak ki ñuy wax Abdoulaye Diop xaas madame Diop mu teraloon ko fi nag may ko ay millions yu bëri ak oto jamono jooju ñëpp doon wax li nga xam mooy mariage am Soumboulou nag gaa ji ko gis lool mujj gi nag mu ñëwaat nag ci li nga xam ne nag moom mooy théâtre moom ak Daaro ci benn koor série boobu nag mu ràññeekoon waar lool ndax série boobu aussi mook Daaro ndax ku ne xam ne Daaro mook Soumboulou ñoom ñaar ñëpp ay actrice yu mag a mag lañ te dañoo mën jouer lool li nga xam nag mooy téléfilm Soumboulou nag nit ñi namoon ko lool nit ñi bëgg ko lool actrice bi nga xam ne nii saa bu génnee rek bumu lay def ndax lan talent bi muy dégagé mu mari Soumboulou jël na fi ba tàyyi meilleure actrice ndax jamono Wiri Wiri ñu gis ko nag série bes tàq bu tudd Bété Bété bu Evenprod indi Bété Bété nag dañoo dawal bande annonce bi rek ñëpp gis Soumboulou rek daal di jubilé ndax Soumboulou sénégalais ñooy bëgg muy jouer ndax dafa mën a incarner rôle yi ñu ko mën a jox ndax gis nañ Bété Bété ba mu génnee ba tey ñëpp Soumboulou lañ ciy waxtaane ndax ni mu jëlee rôle bi le ndax genre rôle yi yombul nga jël ko ci actrice ndax ñu bëri dañ koy daw tey nag Soumboulou madame Diop lañ leen indi loon sama gaay ba beneen yoon ak beneen daal ko ñaanal carrière bu gudd yaayu Maam Jaara kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yeen artiste ak yeen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.